alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin nabina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman kathira. mbokk yi ci yàlla ñu ngi leen nuyu fu ngeen mën ta nekk di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp di leen ñaanal macha allah jàmm di leen ñaanal jàmm aduna jàmm bàmmeel ak jàmm alaxira ci biir ba aljanna nekk fag yonent bi sallam ma zumrati nabiyina wa siddiqin wa shuhada wa salihin wa hasna ulaika rafiqa. di ñaan borom sant taala yal na yàlla taxaw julliñ fu ñu mënta nekk ñi tukki yal na yàlla sutural leen ñi tukkiwul tamit yal na borom sant taala taxaw leen fu ñu mënta nekk yal na yàlla borom subhanahu wa taala boole ñu ca caabi yooyu nga xamante ni mooy caabi jàmm la ñuy doon yonent sallam nee na ci nit ñi ñaar lañ am ñoo xamante ni nit ñi ñaar lañ nee na mooy benn groupe bi nee na mooy ñoo xamante ni benn nit ñi ñaari caabi lañ nee na caabi bu njëkk bi mooy caabi boo xam ne day ubbi lu baax di tëj lu bon nee na beneen caabi bi nee na day ubbi lu bon di tëj lu baax nee na waaye aljanna ñeel na képp koo xam ne yàlla boole na la wala jox na la caabi ubbi lu baax tëj lu bon waaye safara ñeel na képp koo xamante ni moom caabi ubbi lu bon tëj lu baax la bokk. yàlla nañ ci yàlla musal yàlla nañ yàlla boole ci ñoom yi nga xamante ni mafaatihul xayr xam ne bu ñuy wax ngir lu baax la, bu ñuy dox lu baax la, bu ñuy dépenser lu baax la, mooy seen lépp seen dund ñu ngi ko teg toujours mooy ci être utile. moo tax yàlla mu ne yaa ayyuha alladina amanu ay yéen ñi gëm yaa ayyuha alladina amanu rka'u wasjudu wa'budu rabbakum yàlla mu ne waf'alul xayra def leen lu baax. comme jullit day def lu baax jullit day dimbali nit ñi day def lu baax fu mu mënta nekk def lu baax moom def ko donte ni sax fi ngay defal lu baax du jullit waaye defal lu baax donte ni sax du jullit ma ne defaral ko lu baax nga xamuloo macha allah mujjantal naka la xëy na jëf ju baax yooyu ngay def moom mooy nekk sabab sax yàlla yërëm la dugal la aljanna. mbokk yi xadis bi dama bëgg rek ñu méditer ci xalaat ci macha allah xadis bu macha allah bu am solo mu ngi nii boo xamante ni daf ñuy jàppale ngir ñu mën a continuer suñu effort yi mooy ci lan mooy ci def lu baax. yàlla nag mooy nattu des fois nga gis soxna soo xamante ni yàlla nattu na ko jëkkëram gaañu bàyyil ko ay doom mu ngoog wala boog moom mu ngi ak ay doom yoo xamante ni mu ngi leen di moom moo leen jël wala moom moo leen di taxaw ginnaaw ba seen wayjur gaañoo wala ba seen papa gaañoo. soxna soos noonu déglu leen mbokk yi xadis bi mbokk yi allahu akbar. xadis bi abu hurayra radiallahu taala anhu wa ardaah moom mooy nettali te saxaaba yu xam nañ ne abdurahman ibnu saxr dawsi mooy saxaabu gënoon mokkal xadis ci saxaaba yëpp radiallahu anhum ajmain mooy nettali. mbokk yi ñu déglu baax xadis bi allahu akbar. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy nettali moom mooy wax. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ci xadis boo xam ne abu hurayra moo ko jëlee ci moom. waaw imam al mundiri soloo ko ci téeréem bi targhib wa tarhib ak yeneen ci borom xam-xam yi ñu daal di koy solo macha allah lu mel ni ki ba léegi ci ñi ko solo waa ginnaaw imam al mundiri rahmatullahi alayhi wa rahimallahu jamil ulama ak bokk nañu ko solo tam mooy ad-damyaati ak yeneen ci borom xam-xam yi ñu ne xadis bi isnaaduhu la ba'sa bih waaw xadis bi ñu ne xasan la tamit insha allah. xadis bi lan lay wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nettali déglu leen bu baax de mooy nettali mu ne ana awwalu man yaftaxu baabal janna man maay koo xam ne maay njëkk a ubbi buntu aljanna. allahu akbar. loolu la yàlla xam naan wasiqa alladina taqaw rabba min aljannati zumra hatta ida jaauha wa futihat ba muy wax ca waa safara waxul wa dafa ne rek futihat di rek nee na man maay njëkk a dugg aljanna maay njëkk a ubbi buntu aljanna. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nettali nee na déglu leen baa xadis nee na ana awwal moom yonent sallam nee na ana awwalu man yaftax baabal janna. allahu akbar. nee na illa anni ara mraatan tubaadiruni subhanallah fa aqulu laha ma lak wa man ant. lu dul yonent sallam mooy njëkk a ubbi buntu aljanna mais day gis am na kenn ku jigéen benn soxna sam day njëkkante ak moom allahu akbar day njëkkante ak yonent sallam subhanallah pour lan mooy da ci buntu aljanna. yaa san ne ko waa yow lu la dal yow yaay kan ne ko maalak waman ant. donc déjà loolu faveur la nekk kon jege na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam macha allah
yonent sallam ne ko yow lu la dal di njëkkante yonent sallam ngir dugg aljanna. mu ne ko waa yow yaay kan, lu la dal, lan moo tax ngay def lii, yow yaay kan. fa taqulu ko jigéen ki ne ko ana mraatun qaadtu ala aytaamin lii. allahu akbar. nee na man maay ku jigéen koo nga xamante ni maa doon taxaw ay macha allah ay yatim, macha allah ay yatim, ay jirim, macha allah maay ku jigéen koo xam dama doon taxaw ay jirim. allahu akbar. kon xoolal faveur bi yàlla may képp ku jigéen koo xamante ni day taxaw jirim, macha allah ci éducation, ci lan mooy ci leel ko, macha allah ci lan ci jox ko mu lekk mu naan, ci solal ko, macha allah ci sutural ko. xoolal kii nii donc lu ci yonent sallam wax day nekk à côté yonent bi sallam sallam. kon naka mu ñi nga xamante ni ñoom ñoo ciy sonn, kon nañu sonn. xamal ni yow mi yàlla dénk ay xale, xamal ni yow mi nga xamante ni yaa am responsabilité boobu, lu mu metti metti bul mës di jàmbatu. santal yàlla neel alhamdulillah, lii faveur la, honneur la. képp ku yàlla teg ci yoon, fekk yoon boobu noonu yàlla la cee teg ngay jàppale ay jirim, ngay sutural ay jirim, nga leen di dimbali, macha allah, nga nekk seen yaay, wala boog sax nekkoo seen yaay, wala boog nekkoo même ci famille, mais nga ciy joxe. yow xëy na ñooñu sax xamoo leen, xamuñu la, mais nag lu la nit ñi ñàkk xam ak loo leen ñàkk xam, waaye xamal ni yow yàlla xam na la borom subhanahu wa taala, te yàlla mu ngi lay tudd, kontaan na ci yow. kon nañu dépenser fi sabilillah, nañu bokk ci association yi lu mel ni ki taxawu jirim ak yeneen association yu mën a xam, ngir si ñu daal di dimbali macha allah néew di doole yi, incha allah ak suñuy xaalis ak suñu alal ak suñu temps, mooy tabaxal leen ay kër, tabaxal leen ay école, yóbbu leen école ñu jàng, xam seen diine, xam kan mooy seen borom, man rabbuhum, xam kan mooy seen yonent, man nabiyum, xam lan mooy seen diine, maa diinuhum. ndax ñetti question yooyu moo ñuy xaar ñun ñëpp sañu bàmmeel. yal na yàlla yombalal suturaal ñu àdduna ak àllaaxira, may ñu mujj rafet, dugal ñu aljanna yawmal qiyaama, ñu bokk faak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma zubrat nabiyina wa siddiqin wa shuhada wa salihin wa hasuna ulaika rafiqa. mbokk yi, seen mbokk Mouhamed Bari, uhibbukum fillah, bëgg naa leen ci yàlla rek tax. yal na yàlla boole ñun ñëpp yawmal qiyaama ñoo dugg aljanna nekk fa ak suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammadin wa sallam tasliman kathira.